xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit bokkoon ci régime président Macky Sall kookee actuellement justice yoonu réewu Sénégal moo ngi nekk di examiner benn dossier bi nga xam ne dañ ko cee daal di indexé te ñu dippee ko l'affaire des dépôts à terme te si li ni mel mu daal di am akub luubal bu toll ci 141 milliards de francs CFA. coo loolee moo ngi bàyyeekoo ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko génnoon na daal di xamal sénégalais yi que ne ministre des finances yu nekkoon ci régime président Macky Sall faaw ñu daal di génn andi ay leeral ndax mbir moomee par la force laale nañ ci wala ñu daal di ciy taqe. si li ni mel nag enquêteurs yi dem nañ ba daal di découvrir que ne kii di Amadou Ba dafa amaloon benn système bi nga xam ne da ko doon permettre mu doon falsifier ay chiffres budgétaires ci réew mi di Sénégal te li ni mel Amadou Ba bu demee woon ba daal di koy mën a amal da cee lëkkaloo woon nag Cheikh Tidiane Diop mi nga xam ne ancien directeur général bu trésor public la woon waaye tamit nekkoon secrétaire général ci ministère des finances ginnaaw ba ko kookee di Amadou Ba di daan diriger ñaar ñooñee nag ñoo àndoon daal di amal akub système bi nga xam ne dañ doon jël xaalis yi di ko déplacer ci kees yi te xaalis boobee du doon teeree ji ci trésor public ndax avant mu fay daal di agsi ñoom dañ doon jël xaalis bi daal di koy lekk sans autant sax mu daal di teeree ji ci trésor public. système boobee nag nga xam ne Amadou Ba lëkkaloo woon na ko moom ak Cheikh Tidiane Diop ba daal di koy amal ci réewu Sénégal ci dossier boobee lañ daal di nekk di amal enquête ngir kookee di Amadou Ba ak kookee di Cheikh Tidiane Diop waaye tamit ancien président de la République bii di président Macky Sall ñu daal di ciy citer ay responsabilités am donc lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw Farba Ngom kookee di Amadou Ba moom itamit si lu yàggu dara dina dem daal di uyu ci dossier boobee ñu dippee l'affaire des dépôts à terme. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.